asalaamaaleykum suñu amis internautes yi yéen ñi nga xam ne yéen ñuy seetaan précisément sur Actu 221 di leen wax bienvenue dans votre toute nouvelle émission ñu koy wax conflit man maa leen koy présenté waaye dama ci wéet benn yoon dama ciy ànd ak sama maman Thiama waaye aussi di ci ànd ak sama maman Myriam Dior ñu daal di fii waxtaanee ay thèmes yu am solo waaye dama leen bàyyi ñu nuyoo ñu daal di dugg sur le vif du sujet maman nuyu naa la. maa ngi lay fay bu baax Diana am mbégte toog ak yow ci plateau am aussi mbégte nekk ak internetu Actu 221 yi di nuyu ñëpp. di rappeler ñëpp dara nag Covid bi jeexu fi ba tey. nañuy far di raxasu ak di def distanciation yi ak bañ a fàtte masque yi. maman Mère Thiam nuyu naa la. maa ngi la fay bu baax doom bu jigéen. baa yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant bu wér. sa moof rafet na. yow laa ko tuddee yaay sama doom. bàyyi naa la ak suñu mbokk yi. asalaamaaleykum waa réew mi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ngax Sénégal yal na fi yàlla def jàmm mbas mi fi nekk yal na ko fi yàlla jële léegi ñu nekk nag ci weeru gàmmu yàlla nañ ci duggal bisimilahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin Myriam maa ngi leen nuyu bu baax di la wax bu la turquoise bi rafet na di la wax asalaamaaleykum wa rahmatulah. sama yaay dañoo sañse de man léegi doole na ma est-ce que su ma ñëwati du ma def yéeru olof. mooy dëgg nag moo xew ci jamono. waaw ba tey mën naa nekk waaye moom moo tey nag dañu fas yéene waxtaanee lu am solo mooy li nga xam ne mooy virginité maanaam ndaw mu nekk en voie de disparition wala sax en disparition totale dama leen bàyyi ngeen wax ci seen xalaat nu ngeen gisee actuellement li nga xam ne mooy ndaw ni mu jafee léegi ci dëkk bi. man de yaakaar naa ne ndaw jafe na jafewul. parce que fi ndox daan taa boo dem ba tey fekk fa ay tepp-tepp. xale yi am na si ñoo xam ne fi ñu toll nii ay jànq lañu. jànq pire nag am na fi ba tey. bon bu ñu nee dafa nekk en disparition wala en voie de disparition man loolu duma ko nangu daal trop parce que xam naa ni suñu Adja Thiama mi nga xam ne dafay laabaan. di wayi laabaan di yëkkati ay ñu tëdd. moom war na ci xam lu bari ndaw moom jeexu fi de. waaw da ngeen wax lu am important ak lu rëy. dama dégg ci sa wax léegi nga ni ndaw dafay jeex. loolu bugguma ko dégg si ndax ndaw du jeex ndax jigéen jeexul dangay juddoo mu nekk jigéen kon ndaw ba tey fa mu nekk mu nga fa damay wax ni foofu fa mu nekk ku fa dugg rek yaa ko fa defal yaa ko fa yóbbu mais xam nga ñun réew mi léegi dañoo bëgg a nekk naan dañu nekk léegi ay jamono xaw ma 20e siècle xaw ma te yàlla te luñ fi bàyyi woon ba tey ma nga fa ndaxte loolu dafa am nekk loo xam ni yow Adja Mbiriem doomu Amina moo dafa loo xam ne moom mooy kiiwu jigéen nu mu tudd mooy sagam loolu mooy alalu jigéen ndaxte jigéen boo ko jëlee tabaarkalla macha Allah mu weer na mu war a mer yow góor nga jël sa jigéen da ngay kontaan te góor ñi bëgguñu dara lu ñu bokk loo xam ne rek ñoom liñ naan maa dajji potu meew bi. dañ koy dégg seen waxtaan buñ ñëwee fekk la nga mel na leen war a ne loo leen def dañ koy nangu ndax dañ naan kii téye na boppam waaye buñ ñëwee fekk ñu ci yow nga mel ni sabar gu yàqu xoolal bu leen xoolee ba bu leen neexu sax ñu defar la bagage li ko xale di wax ma defar la bagage kon jigéen ñi dañu war di woddu. c'est très important. yow mais yaay booy comme ni ñu ko waxee léegi yow da ngay faral di yëngu ci mbirum laabaan. mais est-ce que ni mu doon amee avant da nga doon dégg daanoo yeewu fajate doo dégg ay tëggu sabar ñu ne la diw kat moo tëdd. mais léegi di nga toog diir bu yàgg doo dégg ñu wax ci kuy laabaan wala ku tëdd ak yooyu est-ce que ni mu amee woon avant est-ce que noonu la amee ba tey. xam nga dañ ne àddina dafay dox. xam nga bu njëkk ba sa jëkkër dafay ñëw dañ lay takk. sa jëkkër ñëw jël la yóbbu la wala mu bàyyi la fii ci néeg bi yow ak sa bàjjan toog say mbokk toog ñu ne jëkkëram ñëw na. ñu jël la ñu waati woo sa jëkkër génn bàjjan kaay jël sa doom mu kontaan. ñu waati woo ñoom mère Thiam ak ñoom jëkkala ñu yëkkati leen. mais léegi xale dañu tubaabe. dañuy dem ci hôtel yi dem ci place yi ba xam nga léegi gis nga Dakar ni mu mel. kër yi macha allah appartement meublé yaa ngi fi. yóbbu fa sa jabar defa moom fa 15 jours. indiwaat ko kër yaayam ñu ne sutura mais yow mi jëkkëram xam nga ni ki nga yóbbu woon xam nga ni la ca nekk neex na la wala la ca nekkul neexu la loolu moo tax ñu xale yi def mais ba tey laabaan am na dafa fekk ni modernisation dafa am. ak mais bu njëkk ba nag buñ la takkee sax da ngay stress sa bàjjan bu jógee dëkk ak dëkk danaan du ma ñibbi damay xaar jëkkëram ñëw jël sama doom bu ko defee ñu defar néeg bi teg ci mat laa pajaas sax la woon teg ko ci suuf sa jëkkër ñëw nga dégg ñu naan jëkkër ñu lay tëdd tey. sa yaay sa papa ñaan la sa yaay ñaan la say mbokk toog say jaam toog sa borom kër bu duggee ñu daal di génn daal di bàyyi ñëw leen ñu daal di tàccu sabar yi ñëw ñu daal di acca ñu laabaan ko sa moro yi bu ñu ñëwee danga naan lu xew fi ñu ne
sa xarit bi nga nekkal ci kii bi de muy mintu jëkkëram jël na ko bi gis nga mu ngi nii wàcc na sa yaay jël ay yére may say jaam ñu togg ay fonde da ngay gis booy naan fonde dañ la naan ku naan fay moo tax bu njëkk ba xale dañu woddu woon xam nga sabar yu daan tëgg du dara bu ko xale dégg danaa ah yaay loolu lan la mu wax la mais da ngay jékki-jékki léegi gis xale rek ñu takk ko mais caama xale yi bu njëkk dañu woddu woon waaw mais bu njëkk est-ce que aussi daaw ñu leen itam di sàng sutura bu bëri parce que xam nga liy dox ci jamono bii daan na dox ci yeneen jamono sàng sutura comme c'est-à-dire que daan na am i tamit ña nga xam ne daaw ñu nekk jànq parce que du ñëpp doon nekk jànq mais sutura moo fa daan am ñu leen di nëbbal kan moo leen sutura seen jëkkër wala seen i jëkkër wala seen i mbokk non jëkkër mooy ñëw jël jigéen xam nga jigéen du jël morom jëkkër mooy ñëw déggoo dama ne la dañuy maye nit ñëpp di xaar kañ lay tëdd ànd naa ci ak yow dama ne daan nañ jëkkër su ñëwee ñoo xam ne du ñu wan jànq loolu daan na am laabaan ko amul jànq ku dul jànq noo ko sa jëkkër mooy sa jëkkër bu la suturaalee mais dafa naan kii jànq la loolu xam nga damay bañ ñu ne ñàkk jànq bi actuellement la non dafa mës di am wuy ma loolu ñun duñ ci xam dara ñun ñu yëkkati ki tëdd voilà parce que yow mi tëdd sa jëkkër nga tëddal te la laay waxe sa jëkkër ngay tëddal moom mooy jóg daati fëgg yaay ku ni ko ah man de kontaan naa sama jabar yaa ngi dégg mu ne ko mu daal fay teg bijou wala xaalis ci ñegenaay loolu la ñuy jël toggale ko say morom ngeen mbaxal ko fonde bu ko defee ñu woo ñoom jar ko laam ak ñoom caama loolu yëpp kay d'accord ngi noonu mais dama ni mais kon sutura boobu ñu duñ ci xam dara xam nga loolu ak jëkkëram la xam nga dañu nekk mais xale yu góor yi duñu suturaal ko amul jànq xale yu amul loolu mais damay faral di dégg ne comme li maman Myriam wax léegi comme bu njëkk ba comme ni mu doon wax dañ lay suturaal sa jëkkër mën nga bañ a nekk jànq mu suturaal la mais dañuy doon faral di wax ne bu la sa jëkkër suturaalee ba maanaam kii laabaan kii wëy xaw ma ndax loolu temps xale la woon mais dañu doon faral di wax ni que ki lay laabaan bu wëyee fekk na yow nekkoo jànq mën na fa jaaree ñàkk bakkanam loolu ndax dëgg la wala xam nga ñàkk bakkan moom ci yàlla suñu borom rek la aajowoo moo ko moom yooyu yëpp ay biddaa la yooyu yëpp gis nga wax loo xamul bu doon ñàkk bi da ngay dee kon ñëpp dee ne ndax Sénégal bi duñu wax mukk lu luy dëgg dama yàlla ba ak yi ma ko war a wax dama ne affaire loolu yow ak ki nga ko séqal la xam nga feuille bi li ci nekk maa ko xam maa koy liir kon xale bu jigéen bu ko jëkkëram ñëwee ànd ak moom jël ko fekk ca loolu ca war a fekk loolu moom ak jëkkëram la effectivement yaa ngi dégg bi daal ñooy xam c'est ça la am léegi bàjjen yi dañ leen di woo ni leen compte te nag kaay ma xamal Adja Myriam jànq koo ko gis xàmmee ko ñun jaar nañ ci jeune fille jaar nañ ci jànq jaar nañ ci sëy jaar nañ ci tëdd mais maman loolu tam il faut nga jox ñu ci ay leeral ñu ngay def ba non parce que xale image yow Adja Myriam xoola xale boo xam dafa judd ba ko yaayam juddee musul xam góor kenn laalu ko fenn na ma yàlla maa ngi jégu te la laay waxee kenn touché wu ko fenn kenn def ko dara man la bis bu góor ñëwee ci moom ñu xam ne kii góor ñëw na ci moom góor ni mu toll ak fa vérité na nekk ah ni ñu ko waxee bu ko fa jaar ñu xam ne jaar na fa duñ fa mën a d'accord maak yow xam nga lu tax duñ fa mën a d'accord parce que xale yaa ngi fii di dox di demal seen bopp di fekk seen i far ci néeg ñu yàq leen fa ñu ñibbisi dox normal wax may ma rek ma yeggali dox normal wax normal ba kenn mënul xalaat ne ñii am na ku jaar seen kaw parce que yaay bu dee yaay bu mot yaay dinay di seetlu toujours doomam xam nga loolu daf fi am na itamit góor yi nga xam ne buñ la jëlee dañu am si ñoom sauvagerie boo xam ne xëj na ñoom ñoo lay gaañ wala di la def dara ba nga xam ne boo jógee da ngay sa yaram bi dina muuti doo xam nooy doxee wala ñooy noonu boole si tamit xale yu bari aussi dañ ci xaw a wane ne jànq laa daal di dox di suux ak ay kenn xamul mais képp violé nañ fi ay xale yu jigéen ñu ñibbisi ne musuñu wax seen yaay violé nañ ma te kenn du ko xam ba ñu xëy suba teel war a sëy man foofu sax laa bëggoon ñëw parce que da ngay gis des fois xale wax nekk dañ ko violé bi mu nekkee xale mu nekk ci kër ni jaaye moo ko violé wala papaam mais du ko doxee du ko waxee mais nga gis tey jii ab benn ami janaa buñ ko laabaanee ñëpp dañ koy xam parce que day wane benn fatigue di dox di soox ak yooyu man loolu daal xale bu ñu yàq ndaw dox sooxul deful waaw tey wuy ma ki ñu yàq ndaw ñaar at la am ba tax sooxul ak ñàkk soox ça dépend am na ñu am 12 ans xam na ñu am 6 ans am na ñu am 18 ans sax si ñooñu la war a xam gën a nga ki am 12 ans Myriam nañ la indiwaat suñu bopp yi bu ñu fooy suñu xel yi ñun ñëpp ay jigéen lañ dama ne xale bi ñu violé ci kër gi bu doxee sax nga war a xam ne kii am na lu nekk ci moom
mais waxuma xale yi ñu yàq dem yàq gis nga waxuma xale yi nga xamante ni dañuy dem di yàq gis nga beurre saa yoo xëyee boo ci tegee kudd bu tàng muy seey saa yoo xëyee kudd bu tàng Myriam bëri muy xale yu seey jigéen ñu yàq ci kër te kenn xamu ci mais loolu dara ak kii la faute bari na kenn xamu ci dara xale bi du soox xale bi du waññaaru xale bi du def dara maa ku ko laaj mu ne sama biir mooy metti rek yem fa sa biir mooy kenn metti du xalaat ne kii dañu jàpp est-ce que des fois ñii di sa biir mooy metti gis nga jigéen boo dëkkee ak sa ndey man ci li ma gëm laa wax man yi ñuy wax ni man ay dafay def gëm mooy sa doom bu jigéen su doxee façon sax xaw a wicc sax bu guddee tëral ko seet ndax loolu lu muy def mooy li normal nag man loolu laa wax mais waxuma ñi nga xam ne dañu jur doom bàyyi noonu fekk lu gis nga Myriam li ma wax du fi jógee jigéen bu juddu mel na ko ndeyam jure bu faw góor jaare ñu xam ne fii góor ma waxuma nag ka dem di fawi kii dem di fawi chaque jour nag moom bokkul kooku xam na yéen xam nga foy bi dina am première fois maman Myriam est-ce que xam ngeen ne aussi xale yi ñu ngi dem di foo heure sëy jot ñu dem xool parce que ñoo ngi fi ñi xatalaateeg ay yooyu noonu ba sa vagin ñu baal ma si gàdd bi tëjuwaat après ñu woo mère Thiama ne ko xale bi jigéen liñ naan léegi réew day dox àddina dafay dox ku xool ku ñëwoon nañ toog jigéen ba télé mel ni nga xam ne àddina dafay dox xam nga ne xam nga man gis naa dama dégg ñaan da ngay dem pharmacie di def lu xat xanaa sa jigéen sax boo paree sa ay règle boo raxasoo saabu sax dangay xat waxumaa ñiy dem di jaay yoo xamante ni dañ koy def ci kanamu jigéen ñi mu xat fii lu ne waaye am wax lu ne am na fi ci àddina waaye daal du tax xale yu jigéen di fawee seen bopp man góoma yooyu am na ñu fayewul seen bopp moom jigéen dafay fay bopp jigéen dafay tëj boppam day woddu parce que li gën a dañ naan nañ fo pharmacie bu jotee nga dem ci pharmacie bi def loolu mais yow ki nga ko seqal xam na ni foofu dara newu fa xam nga léegi sax xale jigéen ñi seen bopp ñoo eewuwaat dañ tolloon jamono bi nga xam ne xale jigéen ñi eewuñu ñu woddu lan mooy eewu c'est-à-dire que avant xale jigéen ñi ñu nax leen dafa yomboon da ngay nobanteeg nit xam nga mu lay nax nga nekk ak moom mu naan la man xam nga sama nëq gi dafay metti man sama lii nga di ko yërëm naan xaaral ma defe nii ba faf àgg ci yow mais léegi les jeunes filles deviennent éveillées ñi ngi eewu di xam ne que góor yi dañ ñuy nax bu takk jotee ñu dem takk keneen léegi ñu ngi téye seen bopp léegi non parce que man je trouve que léegi nii si la ñàkk nekk jànk bi tey la gën a bëri Amina lan moo koy waral ça dépend si jamono si jigéen yi xam nga y a des filles yoo xam ne xëj na nu ñuy foyee seen bopp ak yooyu ñàkk moo koy def xam nga ñàkk dafa di terreau bu fertile dëgg la gis nga boo ñàkkee dina la tax a def lu ne boo xiifee dina la tax a def lu ne boo gisee nit yaakaar ni moom sa sutura wala sa teranga si moom lay jóge dana la tax a def lu ne loolu mooy indi mu am des gens yi nga xam ne ak xale jigéen yi nga xam ne ñu bëgg la belle vie bëgg di dem si ay hôtel yu neex di fa lekkee di fa naane bëgg a vie boo xam ne seen capacité financière ou parent mayu leen ko boo amee sa far bu di la yóbbu si yu mel noonu mais boo bëggee continuer vie boobu di nga nangu lu bëri mais mère Thiama gisu leen ni bu dee loolu est-ce que du góor yi ñoo war a peut-être comprendre les dames maintenant comprendre jigéen yi parce que booy seet góor yi dañuy bëgg a nekk ak yow da leen a jaral lu ne dinañ la xooy xaalis dinañ la gëmloo peut-être sax loo xam ne nekkul ci ñoom léegi def ay yëf ba lëndëmal sa xel mu daal di lay yóbbee nga joxe peut-être sa bopp léegi est-ce que ci góor yi lañ war a xoolaat déjà yar bi déjà comportement bi déjà aussi yërmande bi ñu war a gën a mën a xam seen comportement par rapport ak jigéen ñi parce que qu'on le dise ou pas jigéen ñi ñooy yaay ñooy rak am na benn TikTok bu daan daw temps yële passé benn xale bu jigéen di wax bu la góor bi laaj góor bu la bëgg boo ko joxee sa bopp te mu bëgg la fonk la day bañ xale yu góor yi def ko ree naan bañ xaw ma kunkaan yu mel noonu ça te prouve que góor bu baax day am mais am na góor yi nga xam ne ay saay-saay lañu di dox di yàq ay jigéen ak di sosal sax am na ñoo xam ne duñu leen sax jege mais di leen sosal di leen waxal lu bon ak di wax sa morom man jot naa ci kii comprendre nga loolu daf fi bëri gis nga jigéen fu mu yàqu góor a ko yàq mais aussi am na ay xale yu jigéen yu yombal seen bopp de maman waaw ñàkk rek ñàkk ak bëgg par exemple tey jii boo gisee nit mu ne la dama lay yóbbu Dubaï te yow Géejawaay Dakar pour nga ñëw fa da ngay dugg kër bu ne leb fa fukki dërëm dajale pour mën a paas ñëw kii waa ji ne la dama lay yóbbu Dubaï nga amoo éducation mais gisoo ne loo ñàkk
ci éducation boobu sax laay ñëw sa éducation war na mën a tax nga jomma def yenn yi parce que pour man buñ la yaree fi ñu la war a yar nga màgg fi nga waree màggee Mère Thiama ak góor lu mu la indil sa àdduna warul fëkk sa bët war nga mën a am benn retenue wax ci ñaar sànq ñu ngi ciy discuter mag Mère Thiama ñàkk pour nga mën a yar sa doom tey yar ko ni nga ko war a yaree foog naa il faut nga am ci loo jàpp tuuti xam nga lu tax parce que yow boo xëyee le matin nga yore ay doom yu ndaw dénk ko sa dëkkandoo wala sa belle-sœur wala dara dem uti ji xale yooyu instant boobu ku leen di yar personne yow boo ñibbisee guddi sonn yaa ngi xalaat xale yi sombi bi ma leen di defaral wala dara mais xale yooyu doo tal di leen yar boo dëkkee si un quartier populaire xale bi si mbedd lay yendu si mbedd lay nekk toujours du am ku ko wax defal nii toogel nii defal na li mais nañ waxante dëgg yaay boobu est-ce que dina am vraiment capacité toog di yar doomam mënu ko maman Mariam su ma la déggee tuuti maanaam il faut nga am lu nekk sa poche pour nga mën a am sa doom mën a am éducation sa doom il faut mu lekk Mère Thiama d'accord il faut mu lekk xoolal gis nga réew mi li fi xew yëpp doomu borom xaalis la xoolal yi fi am fan yëpp yi fi amoon fan yëpp di dem ci kër yi ba def overdose ñi am wàcc ci liggéey la leen yàlla yërëm ñi taaseen ay carte kay ay rang def li leen neex gisoo ci benn borom doomu baadoo la ñi dem ci banque yi toj kii xam nga kenn borom gis nga ba ñun baadoo yi ñoo gën a mën a yar suñu doom yi que doomu pat parce que xam nga tax oto baa ngi ci kër gi à ta disposition chauffeur baa ngi ci kër gi lekk gaa ngi ci kër gi télé baa ngi ci kër gi lépp ci kër gi sa passeport heure bu la neexee tukki mais boo gisee sa yaay am jom di xëy suba teel di daani dooleem yow da ngay am jom man je ne suis pas d'accord ñàkk taxul def lu bon dama commencé wax te yeggaliwu ma gis nga ñàkk yar bi ci ñaari extrême la dama paregul li may wax gis nga booy dem di uti pour jox sa njaboot mu lekk munoo toog di ko yar kooku mooy am jom kooku mooy am jom toog dégg parce que gis na li yaa bi nekk daa ba ma pare rek pareegu ma boo amee tamit lu ni gàññ ba nga xam ne yow doo toog sa kër ndaxte yow sa bopp yeneen façon moo ci nekk parce que yow ci sa bopp le parent doo amoo jot say doom daal yow pour yow boo leen joxee xaalis rek ça va yaa ngi leen di yar ñaari extrême yooyu toujours mooy ëpp xale yi nga xam ne ñooy am problème léegi nag la middle class mooy classe intermédiaire bi ñooñu nga xam ne xëj na yaay jaa ngi toog ci kër gi papa jaa ngi uti am jom di indi yaay boobu dina am jotu yar doomam papa boobu bu wàccee yaay bi peut-être dina papa jooju dina sa doom ma xool sa kaye ak yu mel noonu il ne faut pas se leurrer gis nga éducation ci boppam moo cher fi ñu toll nii éducation moo cher kaye cher na bic cher na école cher na dangay dem ci école benn école publique double flux moo fi am ñii dañuy xëy le matin jàngi ñee jàngi le soir waxu Ndakaaru waxu xam nga école fépp la am xam nga lii école fépp émission la bi am du Ndakaaru kese ndax àddina koy seetaan y a des fonds yu nekk ay waa Kulaar ñu ngi leen di seetaan nañ leen seetaan waa ginnaaw Kaolack waa ñëpp di leen seetaan xam nga dañu foog ni Dakar ak li kii naan Dakar ak du Dakar gis nga xale yi am jom ni li ma wax ba preuve du tey ñiy def délit yëpp ils sont les moyens de le faire ñoom ñoo koy def mais ki nga li ma waxaat ki nga gis da nga gis sa yaay takku ba dëgg di daani dooleem kooku tal na leneen peut-être nag toute règle ay exception am na fi xale boo xam toute règle yan exception def na fi média yi wax nañ ci moom waxaat moom ba bëgg a dee mais xale bi yaayam amul dara amul dara moom mu nekkoon di daan dooleem di jàppale yaayam ci ay jaay crème ci ay yu kenn xamul ba mujj gis ouverture ba bon mu dugg ci loolu mu dugg ci lu ko si dugal mais parce que ci biti la dañuy faral di gis aussi mooy li may wax yaay yoo xam ne ñoom ñooy pousser seen doom yi à ce que ñu am yenn comportement yi Effectivement. à ce que ñuy def yenn def effectivement loolu tam buñ ko fàtte am na yenn yaay yoo xam ne tey jii sa doom pour man bu ñëwee nga gis ci moom benn alal bi wala mu jox la loo xam ne peut-être daanu la ko jox wala mu leer na la ni lii mënu ko amal boppam war nga koo mën a laaj mais on voit des parents yoo xam ne des mamans yoo xam ne c'est elles-mêmes qui incitent leurs enfants à faire ay affaires yoo xam ne ay naka su dul noonu dama am benn slogan mooy wax damay wax ni suñu nekkee suñu kër papa yi am 14 ans 15 ans ku la gën bàyyi moo la gën parce que dara du fëkk sa bët man dama gis parents yoo xam ñun bokk coton hygiénique sax dañ ko jëndal seen doom parce que bugguñu ñu dem di ko laaj ndax xale yu góor tey koo ci laaj mu laaj la donc sa doom da nga koy nàmpatal ci tumuranke nàmpatal ko ci ñàkk ñun suñu bàyyi fii du wàññi mais dañuy nàmpatal ci loo xamante ne nii ëllëg si bi da nga naan lii fekkul sama bët mais léegi xam nga lan moo sonal nit ñi am am c'est ça le problème
même yaay yi dangay nekk ci koñ nga gis Myriam mii mën ci bee gauche ak droite nga bëgg a tolloog moom. nit ku nekk dangay ànd ak sa maas man loolu laa gëm. mais mënuma gis Myriam am na oto may damay am oto. am na kër ma te sama doole mënu ko kon sa doom kon lu mu def ci yow la ko gisee. mais boo ko tàmbali ni ko man lii laa man lii laa xam kon ci loolu lay ànd. gaaw a doy mais aussi xale yi aussi des fois même bu ñu amee ay wajur yoo xam ne ay parents yu exemplaires lañ ñoom loolu du leen doy dañuy génn ci biti di xool comme li nga wax léegi sama moroom am na oto foog ma am oto yooyu sax du bari ci wajur mais ci xale yi lay ëpp maanaam seen àndandoo da leen di pousser à ce que ñu def loo xam ne peut-être waruñu ko def. xam nga rab yi kenn du tax a say kenn gis nga doom boo ko yaree. damay koy faral di wax boo ko yaree ci ni nga mën du ñee kenn. dafa loolu mooy indi njeewaate ba nga def la warul def bu ngay ànd ak sa xale sa morom ni ci koy mu am far bu baax jëkkër ju baax tere ko yow nga ni kut ko kut dina ba far sax dala jëra nga dem jël kooku sax nga suufu ko donc gis nga éducation ak c'est la base ak suñu diine dañoo déggatul suñu diine suñu doom yi dañuy am 6 ans yu bu leen jardin d'enfant loolu dama koy waa haute voix nañ leen dugal suñu doom yi daara indi leen ñu xam am na loo xam ne bu jëkkee ci yow dara du la mën a këf doom bu ci mais yooyu je pense que sax du parce que dugal sa doom jardin wala maman Myriam wala mu dugg daara pour man xale yi léegi daal yow Amina xoolal xale yi fi jaar yëpp yu jëkk yi kaw yu jëkk yëpp jàng xool leen xoolal dangay xool si ginnaaw xoolal lañ naan indiwaat dangay xool si ginnaaw xam nga bu ñu indi présent rek tey xale yi démb amoon na yow jaar nga ci xale dañ la yar gis nga dafa am looy rus ak looy jom doon mun na aadama day am lu muy rus am lu muy jom gis nga bu fi loolu jógee réew mi dootul baax te ñu bàyyi non jom kay jom bëreetu fi si nga doom bu jigéen si nga doom da ngay tëdd ba guddi bàyyi waaye doo jël téléphone yi mu nekk bàjjanam nekk yaayam nekk papaam da ngay tëdd ba guddi fëgg sa doom bu góor sax dañ koy éduquer wax maa doom bu jigéen ni ko doom mais Thiama bu amee mais rek yàqu na si ëpp dina am mais parce que je pense que yaay yu bari defaltuñu seen doom yi li war ci ñoom. kon ñoom sànku nañ fa yàlla. déet yéen a ngi may bëgg a fekk si waat de. waaw waajur yu bari defal doom mooy li gën a cher ci àddina. si kaw nga mën ko defal. doom wan ko mu am gis nga sama somi bi may naan ak sa ginaar ngay lépp mu ngi ci biir. doom a gën a cher ci àddina da nga ne sa doom rek ngay bëgg mu gën la. mais xam nga déjà léegi am na doom rek ngay bëgg mu gën la. xam nga léegi xale yi nangootuñu toog ci kër yi maanaam toog yar nangootuñu nekk ay mère au foyer comme yéen bu njëkk ba ni ngeen doon toogee seen kër xam nga téye njaboot bi waa kay mais ñun fi ñu toll nii bu ñu waree yéen moom seen doom yi moom ñoo leen gën yéen bu ngeen amee doom rek uta ngeen ko nunu portable tablette ndax lekk yéen da ngeen yar fa waaye du ngeen yar man am naa doom may damay xeex gis nga doom bu la rëccee dafa am lu am boo rëccee ma wuy boo rëccee rek nga jooy doom kooku moom kenn waxatu ko parce que ba ñëpp xam doom dafa di loo loo xam bàyyi ne kenn ak yàlla gis nga doom dafa di loo xam ne boo ko amulee waxumee xew moom foofu boo ko amulee nga ne tey nga dee wër ko fu ne pour am ko yàlla bu la ko mayee daf la dénk gar sa bakkan te yàlla bu la dénkee bu ëllëgee dañ la fëgg nga jóg toog ñu ne la noo yoree woon sa njaboot danga ci gar sa bakkan lu am importance ngi noonu danga ci gar sa bakkan xam nga ñu bëri dañuy yaakaar ne yow dangay yar sa doom pour mu kii c'est vrai mais doom dénkaane la te ëllëgee si biir dañ lay laaj ni la naka nga téye woon sa doom naka nga yoree woon sa doom loolu yëpp bu ëllëgee negam dañ la koy laaj danga si war a waslu ak mais maman Myriam ma bàyyi la nga daaneel ba pare waaw dama bëgg ne waslu ak bi mooy moom li mu doon wax sànq am na papa yoo xam ne bëgguñu seen doom manqué de dara ba serviette hygiénique sax dañ ko koy jënd mais serviette hygiénique boobu pour delluwaat fi ma doon waxee rek xaalis a koy jënd xaalis moo koy jënd gis nga on a beau dire mu neex mu naqari l'argent c'est le nerf de la guerre actuellement on ne peut absolument rien faire sans argent boo bëggee jóge fii dem bopp koñ bi sax boo paasulee doo dem waaw loolu moo fi am quoi on vit dans une ère matérielle d'accord mais bu ñu waxee ne que on peut rien faire sans argent dañuy sóor ñi nga xam ne yoruñu ñi nga xam ne peut-être seen loxo jotul seen ginnaaw bu ñu añee du ñu reer ak sama genre waaw parce que am na ñoo xam ne même bu ñu yorlu sax ñu ngi jéem a suturlu yar seen njaboot fa mu fii lañ ko fekk waaw xam nga séddale yàlla moo yemul bés bu jot ma wax ko yàlla mooy séddale kii am lu bëri kii du am dara yàlla moo bindee noonu àdduna kenn mënul
fexe ba ñëpp maase. c'est pas possible parce que dëgg ce sont les lois de Dieu. moo dañ leen kii day am kii du am kële du am mais ku nekk xam nga ñi ngi wax man waxewu ma Dakar rek. parce que léeg-léeg ma dem beneen dëkk. gis fa loo xam ne dama naan négate lii am na. man dem naa fi Linguère benn village mais dama yéemu bés boobu parce que dañu agsi man gisuma ñu teg cin gisuma dara. nit ñaa ngi vaquer à leurs occupations. ba jékki-jékki ñu jël soow ñëw ne ah ndax doo leen naan ci soow bi xam nga ñu xaw a naan ci soow bi mais c'était le repas. loolu rek a fa amoon. pourtant ñooñu ñi ngi si seen foofu di yar seen ay doom. mais ñooñu seen ay doom gisuma leen ne ñi ngi jàngi école. gisuma leen ne ñi ngi jóge dañuy sàmm fi ñu nekk di dem ak di dikk. dans les villages xoolal dans les villages reculés ñëpp xam nañ ne bu kii jotee vacances jotee. xale yëpp dañuy mbàbb ñëw Dakar di ut si liggéey. ci capital yi. xoolal si capital yi surtout Dakar di ut si liggéey. ay xale yu ndaw yu am ay 12 ans bu événement amee rek. dëkk bi fii day fekk kenn dootu fi nekk. voilà juste pour montrer ne kenn dëkkul fii. mais dama bëgg ñu génn foofu tuuti daal di ñëwaat ci mariage. avant doom. est-ce que virginité moo yor sëy. est-ce que nga ñàkk koo yor day tax sa sëy day am problème wala du am problème parce que des fois am na mère yoo xam ne pour ñoom. nekk jànk mooy tax sa sëy baax mooy tax sa jëkkër respecté la mooy tax sa jëkkër du la toroxal te da ngay gis jigéen mu nekk jànk ñu yor ko fa ñu ko war a yaree mais mu ñëwee ci biir néegu sëyam la mu fay dund moo ko yàlla rek a ko xam maanaam jëkkëram du ko may jàmm. Amina virginité bu doon yor sëy kon sëy du tas. yaa ngi may dégg. virginité bu doon yor sëy kon sëy du tas. xam nga sëy bu tas ak virginité c'est diamétralement opposé. suñu borom. tas la jëkkër bi ni ba pare nanguwu ko. yaa ngi may dégg. mais virginité dafay indi jom ci sëy jom la jom loolu jom-jomi jigéen la. gis nga respect jom-jomi doom jigéen ji war a sëy la. dafa neex de man dama ko fonk ku ma am dama naa fonk ko. dëgg la parce que ñu takk la rek nga sol sa robe de mariage sa jëkkër jëla ci guddi gi nga mel na nga war a mel say morom yóoru ñu fekk la nga toog. virginité ba ma ne ni jomi jigéen la. dafa bokk ci jigéen. mais am na ñoo xam ne dégg naa waa kay dañuy feebar. merci na ko wax. gis naa koo xam ne dafa mës a yëg ci garab mu daanu. bu mu daanoo ndekete ñu ne loolu nekkatu fa. tax na sax bi mu amee doom dañu supprimer trompe yi. man gis naa nit ku mel noonu ba amatul loolu moo te am na jëkkër mais macha allah parce que jëkkëram ma xam na loolu. gis naa loolu virginité. mais fa sa bopp ba mu neex pour man virginité du pour sëy virginité pour yow mii ku jigéen ki c'est-à-dire que yow nga bañ a nekk koo xam ne kii day rob cuuj fii kii cuuj fee kii cuuj fa sa des jigéen da ngay respecter sa corps da ngay respecter sa bopp pas pour ton mari futur pas pour jëkkër ba nga war a am de da nga wax cuuj futur dama ne loo ko ku ko def mooy non bon déggoo ma de dama ni jigéen danga war a am looy bañal sa bopp yow. mooy jom d'accord jom boobu mais pas pour le mariage. c'est-à-dire que bul téye sa bopp parce que dama nar a sëy dangay téye sa bopp parce que dama respecter sama bopp. ak dama nar a sëy. non pas sëy bi non pas du tout. moi je suis pas d'accord. boo sëy looy def non attends. muy dem déglu ma may ma c'est-à-dire que doo denc sa ndaw boo juddoo déglu. gis nga kii denc ndawam pour sëy. déglu ma gis nga kii denc ndawam pour sëy. boo juddoo ngay def leneen ak i leneen. te pot ba tëju. boo juddoo nekk jigéen dégg nga boo juddoo nekk jigéen lu ñuy wax. yàlla na dund bañ koy muur muy sëy. dëgg la non yow fi may wax ak fi ngay wax du benn. nous sommes des sénégalais pur et dur. non fi ñuy wax ay sénégalais kay. déedéet bokkul. nit day sàmm man tey jii jigéen laa. j'ai rêvé d'un mariage. dama doon ñaan yàlla dama daan tëdd di wax sama mariage nii lay mel sama mariage nii lay mel. parce que pour man c'est la fin c'est une fin en soi. ak bu sama jëkkër ñëwee mais musuma toog di wax ni que damay denc sama ndaw parce que Jean bu ñëwee wala Issa bu ñëwee fekk ko fi. damay denc sama ndaw pour sama bopp. peut-être moom li mu tu te respectes d'abord pour toi-même. et non pour un homme à venir. mais Thiama peut-être moom li mu bëgg a wax pour un homme à venir yow yaa comprendre fi may waxee. damay joxe exemple. ci jigéen yi nga xam ne. dañoo sëy ba tas. parce que tey bu ñu jàppee ni que virginité pour sa jëkkër nga ko war a dencal ak yooyu. am na ay góor yu ne à côté yoo xam ne ñoom dinañ ne kon man du ma takk jigéen bu sëy ba tas parce que foofu dalay leer na virginité amatu fa. léegi man je prends exemple sur ces femmes. léegi ñi nga xam ne dañu sëy ba tas. ñoom fan lañ leen teg ci société bi. xam nga ñi sëy ba tas bokkul ak ki dem jël jànq. xam nga am na ñoo xam ne naa ki ma takk de mus naa sëy divorce wala mus naa sëy nekk na veuve ma takk ko. bokkul ak kii doog a sëy dem jël xale bu ndaw war ko jël ñu naan tey la
nuit de noces sama ak yooyu bokkul. c'est que mais Thiam am nga nee nga kii doogu ku góor ki nga xam ne day doog a dugg ci néegu sëy mais gis nañ ci góor ya nga xam ne mosuñu dugg ci néegu sëy mais dañu dem takk koo xam ne peut-être dafa divorcé. ku mos a waaw am na. loolu des fois am na ay mère yoo xam ne dañuy indi problème ci yooyu. naan sama doom musul am soxna donc du takk du sëy ba tas. loolu sunu aaday réew la. loolu moom du réewu Sénégal. xam nga man Sénégal la wuy ma gis ngeen yéen xam nga laa bu ñun ay sénégalais maire yëpp a koy wax. sénégalais la ñu moom maire yëpp a koy wax. mais maire yooyu xam nga lan la ñu war a def nag. jéem a nekk nit nag. maire yi cette femme divorcée là. xale yi fii sëy divorcé. taxawaaluwul foyewul boppam deful dara du jànq de. mais moo gën a téye boppam ay jànq. xam nga loolu nag nekkul seen esprit xam nga lu seen esprit nekk. jéem a nag nandite. du ko mës a nekk xam nga lu seen affaire. sama doom bu góor bu ñu doog a takk jabar xale bu loolu lay takk musul sëy loolu yow xam nga ne Sénégal loolu seen étude la. mais d'abord sax sa doom bu góor. commençant par man sax commençant par man. sa doom bu góor buy takk jabar mais ki mu bëgg lay takk. et non yow ki nga bëgg. commençant par man xanaa ko bi leer na ko. xanaa kon maa pare loolu du yoon de lay takkal. mais parce que comme ni mu ko waxee am na jigéen yoo xam ne sëy leen ba génn si néegu sëy wala ba seen jëkkër làkku mais dañu téye seen bopp rek la di toog xaar jëkkër fekkaat leen fa léegi bu ñu amee chance am jëkkër boo xam ne kooku musul am soxna. ànd leen ak jamono. waaw ànd leen ak jamono. ànd ak jamono mooy ànd ak musiba naaru laay. déedéet man démb rek laa àndal. da ngay xool démb rek. da ngay xool xale bu jigéen bu set. bu réglé bu réglé téye boppam. sëy na ba tas mais tax ma foyewul boppam. ku réglé ku baax nu muy xam nga yooyu yëpp kay sëy moo rek ko xam. non xam nga bu njëkk comme ni nga koy waxee. mais mën nga ñëw sax jël koo xam ne dafa nekk jànk nekk xale. nga takk ko mu ñëw sëyal la benn weer ba ñaari weer ñibbi seen kër. loolu sax ma ne di farantoo dëkkandoo ba. loolu ku ko dëkkee ko am na fi. xam nga fii ku nekkal sa jikko. waaw mi ngi xam nga loolu mooy adultère. bu leen natt jigéen ci virginité. kañ bu leen natt jigéen ci virginité. gis nga tey jii ay jànq ngi fii. ñoo gën a mën a tëju ci hôtel ak xale bu góor di si def lu nekk. waaw loolu c'est fermé. moom c'est fermé ndeysaan nag sa genre yi ñëw. waaye xale bi jànq la fekk xale bi. amul côté buñ ko rombul. waaw man xale buñ ko romb waaye bu tëddee indi na ndaw. waaw loolu moo si essentiel. indi na ndaw bi ndaw bi rek mooy essentiel bi. loolu mooy virginité loolu mooy kii yoon bi. non. indi na ndaw bi mais kooku du jànq sax. lan la kon. kooku du jànq. lan la kooku xoolal awee nañ la fii awee fële. jël sa déggoo man la paccax ko def la lu ne yow si sa bopp nga def lu ne ak góor. man la parce que am nga virginité rek. yow jànq nga ko. wala kenn deful loolu di nekk jànq xale yu jigéen yëpp xale bu jigéen jànq du nangu sañu la ay weer itam bàyyi leen ñu. mais Thiam allahu akbar xale bi nga xam ne dafa juddu léegi. te amul ndaw. waaw ba génn naa sax ci ñi nga xam ne dañu sëy ba tas wala seen jëkkër làkku. waaw mais ki nga xam ne dafa juddu innaalewul ndaw. waaw wax naa la ko léegi léegi kooku fu ngeen koy. pourtant wax naa ko nee naa la am na ñoo xam dañ juddu feebar. ñu amuñu ndaw. wala ñu juddu daanu yëpp day am ci àddina bi. am na koo xam ki daanu dañu am na ñoo xam ne dañ ko juddu waaw loolu mooy malformation. il y a des gens qui naissent sans humaine. bi mu tëddee dañu doog a xam ne que amul ndaw. loolu dañ koy xam fooyewul boppam. waaw mais loolu yëpp dañ koy xam. xoolal yaa ay mbokkam dañ koy xam sax balaa lool. yaa mieux. gis nga am na jigéen yoo xam ne musuñu xam góor nekk jànq mais boo fa demee ni boulevard parce que seen configuration la xam nga ce que les gens ne savent pas vagin benn kii la membrane boo xam ne dafay tëju bu ubbeekoo mën na jël dimension bu nekk comprendre nga alors toi tu viens tu dis que kii de moom ba ma fa demee dama ne yàmbalan et puis leen saay sax góor yi ñoo dul motle am na lu ñu mel di takkal seen jabar yi naan moom de ba ma fa demee fekk ma fa dara dafa ne yàmbalan fekk yow ndeysaan ku góor ki yow yaa am as cucu mais Thiam loo wax ci loolu. fii la amee man la foofu moom tuuti du fa dem non fii la amee fan nañ bàyyi di fan la am ci biir réew xale yi jigéen yi si biir réew yow xam nga ni kat am na fi góor yoo xam ne mooy loolu mais xoolal sa góor yi nga xam ne mat la wul mais kay ma xamal la waa déglu ma ki nga xam ne jot la wul munu yegg foofu sax waxuñu jotlewul de sewlee ngi fi waaw munu egg foofu non mais sewlee mi ngi fi yaatule mi ngi fi waaw dama ne munu egg foofu sax léegi egg foofu de non mais Thiam d'accord foofu li nga nekk ndaw parce que nee na kii nee na loolu tuuti la moo tax tuuti munu egg foofu tamit mu waxate dëgg ay tamit après bu jógee mu ne kii du jànq eggul foofu de ah de itam yërëmal xale yi bu eggul foofu de foofu tuuti eggul foofu nga baal ma wax ji mais daal très franchement wax dañ koy wodd de woddu leen ko dama la bëgg a xamal ni que virginité c'est pas une fin en soi. dama ne jom-jomu jigéen la pare gu ma fi may wax xam nga li am importance
mooy jigéen bu xam boppam. jigéen bu foyewul boppam. waaw jigéen bu téye boppam. jigéen bu respecté boppam ngir boppam. xam nga lu may bañ. nga jigéen boo xam ne dangay def lépp ngir góor mais kooku bés bu la takkee ba jébbale la lu la neex def. non waxuñu loolu de respecté sa bopp yow. bu ñu la takkee dangay continuer suñu waxuñu la ni la dangay téye sa bopp ba am jëkk def lu la neex. déedéet non non. gis nga ki téye sa bopp ki téye boppam respecté yaramam ba jëkkër ñëw ci moom kooku noonu lay continuer waxuñu la danga war a am jëkkër rek. danga war a am jëkkër rek xam nga da ngay ay yaay yoo xam ne dañuy maye seen doom. à bas âge maanaam ay 16 ans 15 ans juste parce que bañ nañ. seen waaw kay seen ñu daal di jël seen virginité dañuy préférer teel a maye xale bi. xam nga xale boobu nga teel a maye xamul àdduna am na yu bëri yu mu xanaa mu bëgg ko. mais il y a des mariages forcés. xam nga xale am na aada xam nga mi dafa am aada dafa am suñu mbokk yoo xamante ni dañuy teel a may seen njaboot. xam nga ñun sénégalais yi da ngay gis ay jeunes filles bu am ay 25 ans wala ay 35 ans. man mos naa gis Medina ñu indi benn xale ñu ne ma kii dafa sëysi. ma leen kii sëysiwul. kii muur si ñu ne mu jógee ginnaaw bàkket. xale boo xam ne ñu fuddoon ko de. fuddoon ay awsa la jëkkëram ñu ngi toog yor na ñaari jabar. ma leen kii doom la ñu ne ma dafa sëysi biir. ma leen mënul nekk. kii su ko wàjjee dana dee. te xool léegi xool moom buñ ko jëlee ba ma gis mu ëmb. sax ñu damay dem Medina di ko seeti. te jëkkëram sëriñ la. mais xale bi dafa nekk jeeg. danga naan jëkkëram papaam la. te ba mu fa ñëw non loolu xam nga ba ay la woon bi am la di doog a jël réew mi. gis nga point mais gis nga laa bàyyi àddina. point fii xale bu am 9 ans. man keroog laa bàyyi àddina démb am na benn xale bu ma message ne ma dafa soxla ay conseils ci ay astuces ak bien-être. ma ne ko ñaata at nga am mu ne ma 13 ans. 13 ans la am fukki at ak ñett am na du ma tudd benn xeet mais am na ay xeet yu fi nekk yoo xam ne dañuy maye seen ay doom ci ay 12 ans ay 11 ans yooyu. pourtant man loolu moo ma gënal. déglu ma xale gën a gàtt man. mais caama xale ma ne loolu non ma sama ay cousine moo ma gën a grossesse précoce. mariage précoce moo ma gën a grossesse précoce. non loolu kenn waxu ko. grossesse précoce ñaara day taali kenn maye sa doom ci 14 ans 15 ans ah moo ma gënal xale bu am 12 ans ñooy dañ ko fay. yow de bés boo demee laa bànni 14 ans 15 ans. man maay ñëw ak gendarmerie. ak man mii sax musul am. ak man mii sax booy seet nag. loolu amul si sénégalais. am na fi kay. en fait il faut dire que y a des ethnies qui le font. et d'autres qui ne le font pas. xam nga. olof ngay bëgg a wax. olof waaw amul ci olof. non loolu amul si olof moom du aada. yéen aada yi man la ñooñu ay kii lañ aw sax nii fi Medina di ma dégg samay xarit yi fa laay dem chaque jour. xam nga dama lay wax léegi man am naa ay cousine ñoo xam ne samay cousine lañu ah. mais elles sont très. dañ naan du ma maye sama doom ndax matagul. ay xale lañu mais dañu am jëkkër ñoo xam ne sama moromu doom la. mais am na ñoo xam ne dañ lay may jëkkër mais doo ko jël. takk nañ ci yow. waaw gis naa ko fi doo jël loolu tam gis naa ko fi. doo jël am na ay xeet yu mel noonu ay xam nga fii ñun dañoo bëri ay aada bëri ay affaire bëri ay lu nekk. yaa ngi dégg dañ lay maye ñu ne sa jabar la mais. dans 3 ans ngay jël dina sëy sax mais sa yaay lay nekkal yow doo ko jege doo ko xool. muy man gis naa tam loolu ñu ne kii mooy jëkkëram mais du ko jege day nekk ci néeg mi ba am 13 ans. man gis nga nag Amina Myriam man maye sama doom à l'âge de 14 ans 13 ans moo ma gënal muy taxawaal ba ñu ëmbal ko ci mbéy. bu gisee ku mu bëgg parce que tubaab yi tamit nasaraan si yéen mariage précoce dañuy wax waaye grossesse précoce kenn du ko wax. si. dañ koy wax si kay ñu koy xeex bu baax parce que ñoom ñoo fi jox ay man la. ñu koy xeex bu nasaraan baax si gis nga femme féministe yi. mais Thiama tam maye sa doom ci ay 13 ans 14 ans nga ne moo la gënal ci xale boo xam ne âge boobu la nga war a def léegi bu demee taxawal indi ëmb bi nag. xanaa dafay fekk yow ngay xoole. waa ku ëmb sa ëmb da ngaa xoole. déet xam nga sànq danga ne yar bi ci kër gi. waaw yaay yi ñoo war a di xool doom yi di war a. sa nijaay ci kër gi sax xanaa mën na la ko def. moo tax man la yaa ngi waaw léegi 13 ans mère Thiama 13 ans 14 ans xale bi fan lay gisee ku mu bëgg loolu kay mooy jur ñooy dem lijjanti seen as jëkkër ñëw indil la. loolu ci yenn xeet yi la laa la wax mais ñun sénégalais ñun. xamuñu loolu. yenn xeet yi déggoo malien yi sama mbokk malien yi. waaye dinaa la xamal dara nag am na si xale yoo xam ne mariage forcé yooyu ñoom dañuy bëgg de yaa man j'ai vu des cas yoo xam ne xale yi si seen bopp. ñoom ñoo bëgg elles veulent. man lu mel noonu bu amee dama naan il faut pas ngeen di xaar. parce que comme xale bi bëgg na. te moom si boppam dafa yàkkam waaw sax boobu si sax bi tane parce que su ngeen ko mayee mu def leneen. moo xam ne gis nañ fi xale yu xaru. gis nañ fi xale yu sànneeku ci gis nga man xale. lu mu ndaw na suñ nee ma diw dañ koy maye dafa bëgg damay d'accord man keroog bi sama benn cousine boobu ne ma dañuy maye sama doom
dama ko dama fonto yow sa takk comme tey nga dañu may sa doom moi pourtant am na 19 ans ah c'est bien. ma ni kan c'est bon. 19 ans kay baax. d'accord na xam na am na bu ñu may samedi bële 17 ans 18 ans la am mais xam nga danga naan biñu takkee yaayam comme tey yaa ngi ci réception bi nga jékki-jékki ñu ne ko ak ngénte yaayam dafa gaaw lépp dëgg la danga naan xoolal bàyyi bi mu indi waru gar maa ngi toog dafa gaaw danga naan àdduna kii gaaw. kan lay takk muy fajjaay léegi xoolal ñu ngi ko takk même pas 6 mois boo ko gisee mi ngi sol yaramam nekk jeeg su ma ko gisee mu naan ndax kii moom la waaw c'est moo tax man la mais xale yi tey jii ak góor ñoom dañoo defante nii boo leen di jox góor ñuy mel ne leen neex dëgg la kon boo leen nekk ci naa du ma leen ko jox dañuy def la leen neex léegi yéen d'après vous lan moo war a nekk solution yi nan lañu war a doxalee dorénavant ñun xale yi mais aussi waajur yi pour peut-être permettre jigéen yi nga xam ne duggaguñu seen si néegu sëy ba yor seen virginité ba jamonoy tey ji ñu mën ko téye pour yéen lan moo war a nekk solution bi. li ma wax sànq rek jigéen da ngay fonk sa bopp. c'est-à-dire que yow da nga war a jommal sa yaram. yenn actes yi dëgg la. xam nga loolu bu amulee gis na boo jommalulee sa bopp yenn actes yi ba pare dara bañ a fëq sa bët nga am nga ñàkk. nit ki li mu am boo ko xoolulee du la mën a omat yóbbu la fenn. du la mën a omat yóbbu la fenn. loolu bu paasee yi tamit yéen ñi nga xam ne yéenay la nouvelle génération comme je le dis yéenay yaay yu bees yi. ngeen éduquer seen doom parce que vous avez acquis une certaine expérience ngeen éduquer seen doom ci loolu sans nag avoir de faux fuyants c'est-à-dire que sa doom da ngay toog di wax ak moom xam nga avant yaay yi dafa am lu bari loo xam ne dañ koy am kersi di wax ak seen njaboot dëgg la autant nag jigéen ñi que góor yi parce que c'est l'éducation des garçons moo war a gën a itteel fi mu ne nii nit ñi ndaxte góor yi buñ leen yarulee dañuy continuer nu ñu mel te dañuy continuer di yàq ay doomi jàmbur continuer di parce que des fois sax ñàkk xam la parce que boo fekkee ne xam nga tous les enjeux qu'il y a boo demee ci doomu jàmbur def ko nii def ko ne la lii ak lële mais. parce que c'est vrai tout le temps jigéen ñi la ñuy blâmer jigéen ñi mais je pense que aussi jot na ñu xoolaat góor yi seen yar ak seen ni ñuy xalaateeg ni ñuy demee parce que tout le temps débat boo gis jigéen ñi la ñuy blâmer jigéen ñi ñoo mel ni jigéen alors que góor yi la voilà exactement. xale xam nga góor ak jigéen yàlla dafa def ni ils sont complémentaires. dëgg la xam nga toujours damay wax ni dañ naan ndax féministe nga. ma ne la bon man je ne suis pas contre les hommes je suis avec les hommes il y a une grande nuance nit ki jigéen mënut a dem sans góor mënut a dem sans jigéen yàlla lépp lu mu bind daf ko bind en couple même xob yi sax pour ñu am doom il faut que mu am pistil bi am mâle am femelle ñu mën a ànd donc loolu mooy àdduna mais li am ba des mooy yar leen góor ñi parce que gis xale bu jigéen mu bàyyeeku boppam rek yow amoo yërëmande si moom di nga àgg ci moom xëy na moom xelam mooy gàtt bëgg na la wan ne bëgg na la ak yooyu c'est à toi de résister te yéen yaay yi yéen a war a yar seen doom yu góor yi ci loolu te bu leen fàtte bale bi ak menace bi itam nañ ko jàng di bale di menace toog ñun ñii waaw il faut ngeen jàngal seen doom yu góor yi loolu ku si xëy na defar néegam ku ci xëy na bale néegam defar ko ba mu baax loolu wàccul dara si nit est-ce que xam nga ne góoru sénégalais bu am jabar moo gën a ñeme xaw ma tayal la xaw ma tayal loolu lañ koy yaree buñ la yaree ne yow boo xëyee le matin sa rakk la ñuy oo diw kaay defaral ko mu ndekki boo tilimlee ñu oo sa jabaru frère diw fóotal ko na bañ rek yaay ji créé ko sama bu jigéen loolu moo fi mës di am ñun on est xam nga naka laa ko waxee ci olof c'est-à-dire que góor yi lañ fi nekkal comme def leen ay buur daal waaw góor yi ñooy buur ñoom duñu def dara yaay fóot yaay bale yaay paase yaay kii dañ si chômeur boo xam ne bu xëyee suba teel liggéeyul googul yetul tej baraadaam jëmale ko ëllëg te du def dara ci kër gi añ bu jotee mu ne ana añ gi waxee mu ne neexul te liggéeyul googul yetul mais dafa war a bale dafa war a def yéen nag yéen a war a dindi loolu yéen mii yéen a war a yar seen doom yu góor yi ci xam ni que dañu war a am yërmande jigéen ñi di leen jàppale si tâche ménagère di leen jàppale si leneen te ñu ngi nii bëgg ku leen jàppale si courant ak ndox ah suñu yaay yi ñu ngi ni sonn ba bëgg a dee ku ci nekk da ngay daw facture bu ñu waree couper courant ban paa ngay gis mu jóg maire yi rek ngay gis ñuy jóg di daw di leb di dugg di génn di saraxtu waa Sénélec ak yi kenn xamul donc na góor yi jàppale jigéen ñi te si yéen lay jóge yéen rek a mën dimbali ñu ci loolu mère Thiama waaw damay wax ne jigéen da du tëdd dafay raw ndaxte jamono dafa xaw a doy waar waaye buñ delloo ci démb rek lépp dina baax. yow foofu rek nga koy yemale. waaw parce que comme da nga ne jigéen ñu war def ni ku téye seen kii moo tax la jigéen du tëdd dafay raw. am na.
yàlla mooy muccal yàlla na yàlla muccal suñu njaboot amiin waay amiin teg leen ci yoonu siraatal mustaqima amiin parce que yàlla tamit moo mën a teg loxo ci nit Dëgg la. am na ñoo xam dañ judd fekk seen yaay safaanu tey ñoo nekk imaam yi am déet nga gis ñoo xamante ni seen yaay yi xamuñ dara waaye tey ñoo nekk ci biti moo tax ma ne suñu borom rek mooy man moom si li mu mujjee wax nii sax fa laay ñëw ak yow. gisoon ne ñun suñu waroon kër dañu war a yërëm ci tâche ménagère yi maanaam bu ñu balee ñoom ñu fomp. gis nga loolu bu ñu toggee des fois ñoom dégg mën man nañoo la yegg. sëyu africain nous sommes des esclaves surtout ñun sénégalais esclave seeni yaay bale yaay raxas yaay jur doom yaay nàmpal ba pare bu guddee nga bëgg a satisfaire sa borom kër. est-ce que d'accord nga si loolu. mais mooy li fi am. Muy fi am. bon loolu mooy li fi am mais tamit mooy li fi commencé di dañ. parce que gis naa ne léegi xale yu góor yi am na si ñoo xam ne wax dëgg yàlla da ngay dem seen kër gis leen ñuy toppatoo xale yi di sang seen ay doom c'est un sax plaisir pour ñoom. ñuy toppatoo seen ay doom. Dëgg la. mais bon ñun suñu classe d'âge bi suñu jëkkër yi xalaatuñu loolu xalaatuñ ko. da ngay gis sa kenn du jëkkër si day kenn du toog si fii dimbali kii. mun la kaay may ma ndox te ndox baa ngi ci wetam xam nga moo tax ma la ñun ay esclave bu ñun boo Sénégal yéexee xam. suñu esclave dañu esclave bu sëy autant da ngay dem tool ñëw nàmpal doom togg ba pare est-ce que mën nga satisfaire sa jëkkër mais est-ce que góor yi ngay wax ni bari na tamit. non ñi nga- bëriwul. bariwul yow de. les jeunes yaa les jeunes intellectuels yi ñëw léegi nga xam ne je pense moo tax nag ñuy kànguru ci seen benn doom yi côté booy seet jàng am na solo. torop surtout nag jàngi. c'est-à-dire que nga jóge Sénégal dem jàngi bi bitim réew. boo jàngi jee bitim réew yaay yor sa bopp yaay toggal sa bopp. Dëgg la. yaay baleel sa bopp yaay defal lépp sa bopp. da ngay dem ba tu prends cette habitude là. mën naam sax nga takk fa jabar ngeen nekkee fa noonu. ngeen ñibbi si Sénégal continuer ko wala yow nga ñibbi si bi ngeen Sénégal ñëwee sëy bi da yàqu xaaral nga ñibbi si Sénégal di ko def léegi nag sa yaay. man mère Thiam. mère Thiam muy yéenam yow ana góor a ki bale. yow da waaw. ñàkk nga jom. boo demee Ñàkk nga fay. mais ndaw si de da koo liggéey am da koo jiital. am day da koo yàq def sax nii dootul dootul dox sax. Voilà. looloo fi ak xew commencé di nekk sëy sa baa noppi yàqu. doom di ci wax. loolu nag xool yàq na sëy bu bari barki dee moom laa dama lijjanti jabaram dafa dem génn mu ne ko yónne fenn ñu ñëw na ñu ngi fi ñëw ndax dañu ñëw corona bi téye leen bu ubbee muy defar yow yaay defal sa doom mën a yaay garab day jox sa biberon mais gis nga influence boobu ñëw na ci kër gi moo tax gis nga ñun africain yal nañu yàlla jéggal ci suñu sëy ci suñu sëyu doom yi suñu góor yi kañ ci yal suñu na yàlla sax jéggal. waaw non parce que noonu nga dund ak sa jabar ay temps Europe nga am ci ay 4 doom mais ku mujj gi fekk la Sénégal yéen ñaar mais yow sa bopp da nga stressé da nga bëgg sax ñibbiwaat da nga naan damay génn Sénégal du ma ñëwaat ndax duñ dem mais te des fois goro yi la tamit de mère Thiam ak seen goro yi la classe dafa kii jar a wax. da ngeen ñun indi ay goro yi la jarul la wax. waa goro yi la waa ak i gorom rek goro yi gis nga dañoo doy Amina waar. foo fekk am na y a des hauts et des bas am na ñu dégg am na ñu déggu goro yi ak njëkk yi am na si yenn goro yi ak am na yenn ñoo njëkk xam ne yoo ah xam ne. dégguñu seen bopp ndax ki jël sa doom nga may ko mu jure yow njaboot dafa am ñoo xam ne dégguñu seen bopp mirière Xam nga- am na nag ñoo xam ne dégg nañ seen bopp démb rek laay wax ma ne mais dafa am nit ñi nga xam ne amuñu xel. mooy ndax ñàkk yow, dégg xoolal, sa bopp rek yow nga am sa doom bu góor mu sëy ak nit am ak moom ñetti doom mais yow sa problème yëpp mooy na nga tas sëy boobu parce que yaa ngi gis yaa ngi seet foo naqaralee xale bu jigéen bi. mais moo tax Mais mère attends, Thiam attends, léegi xale yi nangootuñu sëy seen kër goro yi. parewuma pourtant mais est-ce que doom yooyu ñu jur yaa ngi leen di xalaat. dëgg la sëy boobu boo ko tasee ces enfants yi nga xam ne ñoo nekk ci diggante bi war a nekk des enfants de parents divorcés parce que yow belle-mère bi yaa ko indi bëggoo kii dëgg la. mais yow tamit nañ waxante dëgg. wuy ma kii sam le vent record la tempe gis nga loolu boo ko defee dinañ la ko fayaat sa doom bu jigéen man loolu laa gëm doomu jàmbu daal bi ñëw ci kër gi gis nga man loolu dama ko wax ak goro yëpp doomu jàmm bi ñëw ci kër gi def ko ni sa doom mais tamit ñi tam dara lañ culañ ak ñaari yii am na ci ñoo xam ne moom mooy loolu bu ñuy ñëw moom. mais man dëgg Geex la la ñuy ñëwee. si ñun peut-être am na ñoo xam ne gis peut-être nga bu ñu lay doxaan boo leen doxaan dañ lay yendu si da lay indil ay yére xaritoog yii sa kooku doom moom sax jarul a takk. xoolam def yooyu. déglul déedéet dañoo ci kër gi dafa affaire ak sa njaboot daal nga boo leen takkee yaay nekk seen noonu ma loolu moom jëkk a jaaxal moo tax ma nee naa leen bu waa ma mère Thiam présent- loolu fan la am. ci réew mi xoolal xale bu jigéen. xale bu man da jigéen ngay bi ñuy damay am doxaan. doom bu jigéen ngay génn ak frère am ngeen xaritoo sa xaritoo moom ci ngoro gi ci la jógee xam nga ndax yaay ñëw sama doom xam ba frère am gis la ça dépend yàlla mooy doxal sëy mu pare kooku nekk sa noonu dara de dinaa la ko xamal xale bu jigéen boo xam ne dangay labat si bés boo ko takkee yow lay génne sa kër xale bu jigéen du labat day toog këram ñu di ko fa ñu fekk fekki. ko fa da laa wax dëgg la dëgg waaye la. kuy labat si Ay di la léeg-léeg indi piis ak di la indi la baleel ak di la or. xaw ma ne bés bu la takkalee du la baleel. indi noonu waaw. peut-être noonu lay def pour bët. mooy nekk bëgg sa place noonu la bëgg rek place dañ nga la dañuy wut xam nga bés dañuy bu meet amee place am pare na ci. kuy sàcc kat doo sa kat waaw voilà dañuy mi ngi meet noonu. te ñun meer dañoo ne yomb nax damay dem seet sama anniversaire jotee indi la cadeau
yow sax ci moom ngay xamee gâteau anniversaire ci moom nga koy xamee mu xaritoog say doom ngeen nekk benn bokk ndey bokk baay lu xew sa kër mu ñëw di ñëw ñaan ay kii lay bëgg gis nga xam nga nag sénégalais ñun dañoo baax xam nga tey yow sa doom bu góor bu amoon so gela mu lay sees de temps en temps xam nga doo ko daax ndax gis nga mu yiw bu ñëwee de dinaa ko ne toogal sa kër. waaw si la mu ngi noonu mën na fa toog man je blague pas avec d'accord mën na fa toog sax mën na fa toog ngay xamanteeg moom yaayam di fa ñëw ngay waxatam téléphone xam nga loo gis am na fu muy jaar mais dañ koy takk nga ni ndax kii moom laa doon waxal. dëgg la mais Thiam dama lay bàyyi nga waxaale sa mot de la fin parce que li ñu amoon ci temps. waaw lii naa leen de lii moom bu ñu ko fa wax duñ fi jógee ndaxte moom àddina la. maa ngi kontaan bu baax bokk ak yow émission bi Ndoye Lébu ak Myriam Jomba ñaar bu tricot bi xam naa moom ci man la jëm waaw di wax ni daal nañ woddu jigéen daal na woddu am fulla am fayda ba gis ku ko yelloo mu jox ko loolu moom ñoo ko taasu dangay woddu gis ku ko yelloo nga jox ko waaye pasare ci bopp ci biti daal ku ko def daal ku yàq sa tukku si ngalam daal da nga récréé mu tal waaw kay loolu daal lu am la li wax moom dama ci ànd moom tukku si ngalam bu ko kenn dagg parce que di nga bëgg a réeti mu tëla di la remercier yow mi ma très charmante présentatrice avec son beau sourire Thiama yow tamit di sama doomi ndey maa ngi lay remercier yaa ngi si bleu turquoise waaye mauve bi moom gis nga ni baax na de te musóor bi itam ni mu demee rafet na lool gis nga ma def jongama ne non yow kañ fu mu ne ni passé nga def jongama rek pare di wax tamit suñu jeeg yu ndaw yi man ça me tient à cœur di leen wax ne vraiment yar leen xale yi ndax ñun yar nañ leen xëj na on a eu des défaillances parce que li may wax benn parent mënul à 100% mais yéen mi nga xam ne yéen a ngi ñëw te xam ne àdduna gi day dem di gën di metti yar leen xale yu jigéen ñi surtout nag yar leen xale yu góor yi jàngal leen xale yu góor yi luy àdduna jàngal leen xale yu góor yi luy gëddu jigéen bu ko defee bu ëllëgee dinañ respecter jabar bi ñu nekkal sëy yi gën a mën a neex mais aussi ne faites pas une fixation sur la virginité ndax jànq moom bëri na fi de am na ay jànq waaye ak i jànqam voilà lii lañ leen indiloon tey ci conflit à chaque fois bu ñu ñëwee rek dinañ jéem a indi benn thème wala benn fait de société ñu daal di ci waxtaanee j'espère que yéen ñi ñu doon seetaan gis ngeen ci seen bopp bu baax di leen wax à très bientôt ci beneen émission toujours dans conflit merci à vous. À 221, une autre vision de la télé.